أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk ñuy topp ci suñu chaîne bi ci YouTube bi di Koki Buzz TV ak ci TikTok bi ak YouTube bi ak ci Facebook bi yëpp tey xamaat dañ ñëw ci benn ñaan boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon wala sax ay ñaan ndax bu leen fàttali dañoo nekk ci bis boo xam ne mooy bisu aljuma tey ji bisu aljuma la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon neex bis yi gën ci bis yi mooy bisu aljuma bis yi gën ci bis yi mooy bisu aljuma boo nga xam ne moo di yomal xiyaam sax am na marché boo xam ne danañ ko dugg ñëpp di fa dajee di fa promenade bisu àjjuma lay doon ñu ne sax àjjuma mooy bis bi nga xamante ne particularité bi mu am beneen bis amu ko moo tax Yonent bi saa salaam ne am na waxtu wu ca nekk woo xam ne bu ñëwee lépp lu ca waaye ñaan suñu borom nangu ko da ngeen di gis sax àjjuma wala lu ëpp ci àjjuma yi may insister ci vidéo yooyu di ko envoyé ndax doomu aadama yi dafa am loo xam ne ngànnaay lu ko suñu borom booleel ngànnaay li mooy bëri lu muy ñaan yàlla suñu borom mbokk yi bisu àjjuma ëpp naa sàggane mu rëcc la ci wàllu ñaan yow mi nekk ci gàllankoor yow muy yóotu dara sotteegut yow muy wut dara amagoo ko lépp mën nga jaare ci bisu àjjuma boobu dee yàllante ci ak suñu borom ndax bisu àjjuma yooyu yenn borom xam-xam yi nee na li ciy wàcc ci ay malaaka yërmaane ngir jël ay dossier doomu aadama yóbbu ko ci suñu borom du wàcc ci benn bis bu bisu àjjuma boobu ñeneen ñi tëkkale ko ak laylatul xadr kon bu ñëwee te na nga gën a farlu ci wàllu ñaan ndax wax na la yàlla dafa jox ngànnaay bu ñu ko waxee mooy arme muy ñaan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addu'aa'u silaaxul mu'mini ñaan mooy ngànnaayu jullit waxaat feneen fu waxaat ne addu'aa'u muqul ibaada mu ne ñaan mooy yuqu jaamu yàlla bu doon ab yax la yuq gi nekk ci biir booy lekk aw yàpp ba mu yàgg nga seeñu bi yax ba mu yàgg am na looy muus ca biir tam neex loolu sàlleen yeeg ndaw ku ndaay dañ ko xam loolu mooy ak yuq yoo xam ne ni diine bu doon te ne jëmm la juy dox yuq googu mooy ñaan kon ñaan sori na lool fu ko suñu borom jenc ñaan nag moo sarax ñooyam dana fekk musiba bu waroon a dal ci nit ñaan fànq ko ñaan dana fekk nit ki dogal bu waroon a dal ci kawam suñu borom soppi ko ngir ñaan nga mu ko doon ñaan moo tax mbooleem anbiya yi ak mursalina ñi yàlla yónni ñëpp kenn ku ci nekk yàlla bi mu la tegee nattu am na ñaan boo doon ñaan ba suñu borom teggal nattu boobu kon ñaan dafay soppi ab dogal ni mu soppi ab dogal nag walawla annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun yonentu yàlla Yunus bi ko jën bi wane suñu borom dane bu dul woon zikkër ba mu doon def mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina yàlla nee na ci biiru jën wi lay nekk ba keroog àddina di tukki ba keroog saa di taxaw moo tax ñaan day soppi ab dogal nit ki mën naa dem sax deexin gu ñaaw muy ñaan bu mu doon ñaan yàlla nangu ñaan nga ba soppi dogal boobu moo sarax ñoo yem nit ki mën naa am lu mu doon yóotu mu takk muy ñaan yàlla di ñaan yàlla ba suñu borom soppi dogal boobu kon dee leen bëri lu ngeen di ñaan yow rawatina ci bisu àjjuma tey nag danaa indi benn ñaan boo xamante ne partagé woon naa ko mooy ñaanu ku nekk ci jafe-jafe ak ku yor ay bor ak ku nekk ci xat-xat ak ku nekk ci tëju te xamoo foo jaar wala ku nekk ci noteel wala ku nekk ci tayeel wala ku nekk ci tiitaange wala ku lot ku dem ba xamatu foo jëm Abu Umaama kenn la ci saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon fekk ci jàkka ji bu nit di jullee ba dem rek mu toog rek julli tàll ay loxoom di ñaan yàlla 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 Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Aba Umaama maa lii araaka fil masjidi fi xayri waxti salaa dama lay gis ci jàkka ji bu nit ñi jullee ba dem nga nekk fi lu dul waxtu julli lan moo xew mu ne ko humumun wa duyunun athqalat nii ay bor ak jafe-jafe rek moo ma tënk moo ma tëj bu ma génne ci mbedd bi bu ma doxee naa daje ku ma yoreel bor ba mënuma ko fay te mën na ma indil problème moo tax ma toog di ñaan yàlla mu ne ko afala uallimuka kalimatin daa qultahunna xada allahu daynaka wa adhaba xusnaka wa hammak xanaa duma la jàngal ay baat yoo xam ne boo ko waxee yàlla teggil la sa nattu may la loo fayee say bor ba am li ñëpp am mu ne ko kay yonent bi ne ko dee ko wax boo xëyee ak boo gontee mooy allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al jubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal mbokk yi ñaan gi dee leen ko bëri lu ngeen koy wax
suba ak ngoon boo ko mënee sa waxtu julli wu nekk boo ko jullee pare wax ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon boo ko mënee tamit gannaaw tàkkusaani aljuma waxtu nangu ñaan boobu boo ko mënee boo defee sa lawraat yépp ba julli rek de ba nga xam ne diggante timis ak li des baritul jëlal ñaan gi nga di ko saxal ñaan gi mbokk yi li ci suñu borom dëxëñ te yonent bi jàngale ko lu rëy la allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazani wa a'udhu bika min alajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbuxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal ñaan gi boo ko dee jàng suñu borom dana musal ci ñu tudde alhammu ak alxuzn da yàlla dana musal ci njàqare ndax doomu aadama mën ngaa fanaane mbir te yewoo njàqare yàlla dana la musal tamit ci tiitaange ak fit bu dul toog waaye yàlla dana la musal ci tudde al kasal am na ñoo xamante ne mënuñu génn sax dox seeni soxla ngir ay tënk-tënk wala taayeelu yaram wala yaram bu fasu wala mu mel ni dañ leen a def dara ba mënutuñu dem dégg mën nañu xëy suba sax bàyyi jàng xale yoo xam ne dañuy xëy suba rek découragé bàyyi jàng ngir taayeel gu ñu taayeel ci njàng ma fekk ne bët ak làmmiñ mën na ko waral ñaan gi nag boo ko dee laaj yàlla dana la fànq lépp lay taayeel loolu wal jub nii ak ragal am na ñoo xam ne bëgg nañ dugg ci ay projet mais dañoo ragal seen fit mayu leen ñu engagé wu dugg ci projet yooyu am na ñoo xam ne bëgg nañ soxna waaye ñi mu ñoo dem doxi ngoro am na ñoo xamante ne bëgg nañoo voyager waaye seen xaalis ñu ngi ko jën ci compte am na ñoo xam ne bëgg nañoo commerce am na ñoo xam ne bëgg nañoo def nangam ak nangam ak nangam waaye ñi mu ñu jël seen alal def ko ndax fit bi nekku fa waa xalabati day ni mooy am na ñoo xam ne ay bor moo leen not fa ñu nekk am na ñoo xam ne tey dañoo tukki bitim réew sax mujj faa lang ngir bor yu ñu amee Sénégal am na ñoo xam ne koñ ba ñu nekk mënutuñoo génn sax seen soxnaa dox seen soxla ngir bor yu ñu amee ca koñ booba kon ñaan gi boo ko dee saxal yàlla suñu ba la musal ba bor du la not maanaam bor nekk ci sa doq ba mënatoo dem xew mënatoo dem ci say mbokk mënatoo génn fenn ndax foo génn ki taje ko yor waaye nag ñaan gi boo ko dee ñaan yàlla na musal gi ñu tuddee qahru rijaal mooy jamono léeg-léeg nit ëpp la doole noggatu la tëj la nit ëpp la doole noggatu la dem liggéey la yàq la nit ëpp la doole jékki-jékki dem daal lay sànni korte wala xeet yu bon lu mu la mën a def bu tënk maanaam nit ki mën na laa tënk ci zahir wala mu tënk la ci baatin tëye la en otage ci zahir wala mu tëye la en otage ci baatin nga xam ne daanaka da ngay mel ne ab jaamam rek yow moom ay mbir ba ngay dox waaye moom fexe na ba gàllankoor la sa dara doxatu am na ñoo xam ne sax da ngay liggéeyoo ñoom ci commerce ëpp la doole tax nga indi bagage ñu indi ay bagage ñu fexe ba jaar ci suuf yàqal la ba not la ba yàq sa àddina yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne boo saxoo ñaan gi suñu borom subhanahu wa ta'ala mën na la ci musal am na beneen ñaan boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko wax ne moom it dinañ ko bëri ajjuma nitu yàlla yi nee nañ ku ko wax 70 fois ajjuma balaa ajjuma jaa del si di nga gis xéewal mooy allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka defe naa loolu moom damay bàyyi gars yu def ci ay témoignage démb rek bi ma ko dugalee ci Facebook bi di ko publier waat am na mbokk yu bëri ñu ne ma sa ñaan gi say nanowin ñaan gi moom a génne ci xat-xat de waaw ñaan gi moom a génne ci ay xat-xat yàlla xam na ko waaw allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne boo yoroon ay bor yu toll ne montagne ba nekk Màkka montagne bu rëy boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla suñu borom boo saxoo ñaan gi yàlla dana la fayee dana la may loo fayee sa bor yooyu ñu bàyyi xel nañ ne sariatul islam yonent bi dana képp ku leb te am yéenay fay yàlla lu mu yàgg-yàgg yàlla dana la may bor loo fayee bor ba képp koo xam ne da ngay leb waaye bi ngay leb intention lekk xaalisu jàmbur nga ci jublu woon mu ne doo masa am loo fayee bor boobu kon nañu am yéene ju rafet ndax innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa nit ku nekk la nga yéen rek ngay am moo tax ñaan googu de allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka ñaan googu dee leen bëri lu ngeen koy jàng des rawatina nag bisu àjjuma 70 fois baax na boo ko dee jàng bor boo amee suñu borom subhanahu wa taala dana la may loo ko fayee beneen bi res mooy ñaan gi boo ko saxalee di ko bëri loo koy wax suñu borom dalay may ba dootoo soxlaal kenn dara ñaan nag li ko tax a neex mooy wax naa la ko sànq dalay fanqal musiba indil la yiw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla suñu borom nee na ñaari nit bu ñu toogee fii kii di ñaan kii di zikkar mu ne damay njëkk a may ki nga xamante ne mooy toog di zikkar ba fàtte maa ñaan loolu nag teewul nañ ñaan dafa baax ndax ñaan dana yombal loo xam ne jafe woon na ñaan dana xëcc loo xamante ni fa tabarakallahu sori woon na mu indi ko ñaan nag mën ngaa ñaan dara mu nangu ba noppi mu tag mel ne nga dem ci garabu mango gi sànni sa bant ba mango gi dagg mu am fu mu tag ñaan googu nag la koy tijji bokk na ci salaatu ala nabi bokk na ci saraxe wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp jëf bu di jëf ci ñaan nee na bu dee julli ubbeewoo ko salaatu ala nabi tëjee ko salaatu ala nabi nee na ñaan gi daa mel dañ koo lonk diggante asamaan ak suuf moo tax bis bi nga xam ne moo di bisu aljuma lu mat di bëri di ñaan la lu mat di bëri salaatu ala nabi ndax bépp salaatu boo def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee ne am na malaaka boo xam ne yàlla da ko boole man ci sama bàmmeel dana ñëw ba ci man ne ma diw doomi diw diw julli na ci yow yonent bi nee na ma delluwaat na ko li nga xam ne nag moo neex ci ñaan mooy
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku bëri lu muy ñaan yàlla ci jamono bi nga xam ne dara dalut ko képp ku bëri lu muy ñaan yàlla ci jamono bi nga xamante ne amul benn soxla nee na bu amee soxla bu ne allahumma rek yàlla daf koy wuyu. parce que doomu aadama boo xam ne koo xam ne dafa bëri lu muy joxe day joxe chaque jour rek nga di ko nga te toujours nga koy ñaan heure bu joxe xelam dana dem ci ne diw kat comme chaque jour mu ñaan ma taman damay joxe naa ko ci jox. moo tax foo fekk ku bëri lu muy tudd yàlla lu bëri foo fekk ku bëri lu muy ñaan te amul benn jafe-jafe kooku heure bu amee problème rek bu ne allahumma rek yàlla suñu borom wuyu ko. waaye am na ñoo xamante ne dañuy toog ci der bi di ñaan waaye seen soxla dong moo leen fi bàyyi ba aaju bi sottee dootuñ toogati ci der bi. kon loolu yàlla nañ ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal. kon bàyyi leen xel ne yenentu yàlla yi ak nitu yàlla yi kenn ku ci nekk rek am na ñaan boo doon saxoo di ko def. ñaan bu mujj noonu sànq mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. mag ñi daanañ ci jox ne képp koo xam ne nekk nga ci xat-xat wala nga nekk ci kaso boo ko saxoo 313 suñu borom subhanahu wa taala dana génn ci loola. ndax ñaan la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna daawata axi yunusa ibnu matta ma daa biha rajulun muminun illa stajaba allahu daawatuhu. ñaanu sama mbokk mu di yusufa ibnu matta mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. nit du nekk ci xat-xat lu dul ne suñu borom dana ko génnee ca xat-xat yooyee. kon ñaan googu taxawaay ismullahil a'zam la taxawee. beneen bi ci des mooy ñu bëri lu ñuy wax aksiru min xawli la hawla wala quwwata illa billah. la hawla wala quwwata illa billah moom li mu junni yoon defe naa joxewul nañ ko fi. li bépp aajo bu nit di sàkku te mu taw a sotti boo ko saxoo 1000 fois yàlla suñu borom mën na la yombalal loola. la hawla wala quwwata illa billah boo ko saxoo doo fekke problème te lépp lu la ndi di fexee loola dana këppwaat ci kawam. la hawla wala quwwata illa billah boo ko nekkee say njur du bloqué lépp loo yóotu suñu borom mën la caa jottale. ndax lu ñu tuddee alxawlu mooy pexe wal xuwatu ak kattan. yàlla moom moom xawlu moom moom xuwa moom moom kàttan moom moom pexe. ngay dugg ci mbir mi taw sotti nga tëye sa kurus nii la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa mooy yàlla mbir mi ma nekk ñaara koy sottal mooy pexe ak kàttan te yow yaa yor pexe yaa yor kàttan. la hawla wala quwwata illa billah kenn amul pexe kenn amul kàttan yàlla abal ma ci sa pexe yi ak sa kàttan gi ngir mbir mii ma dugg ma man ci am solution. moo tax ñu ne boo réerlee dara jël sa kurus saxoo laa hawla wala quwwata illa billah moo xam sa njaboot la moo xam lu mën a doon yàlla suñu borom dana la dindil njàqare googa ba la nga réere dana ñëwaat ci yow. bu dee tamit da nga nekk ci jafe-jafe nga saxoo ko suñu borom subhanahu wa taala dana génn ci problème boobu. kon loolu lañ waroon ñëw ci partie bu 1 bi ci wàllu ñaan. in uridu illa al islah mastata'tu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.